Youssou Ndour sama grand frère la dafa am jaar-jaar ak suma baay bi ko fi Ablaye Wade di xoqatal mu jël teleem woowu teg ko ci wetu askan wi ñu koy xeexee muy participer na fàttaliku loolu même s'il n'est pas le directeur mais il est le PDG moom télé bi ñëpp xam nañ ko na seetaan ligne éditoriale télé bi ni muy doxee télé bi dafa jéng télé bi mooy nelawal am considération ni man mooy sama président de la république. yow daal yaa ngi ci désobéissance. na nekk comme il désobéit comme moom. ni muy jëlee suñu loi yëpp salfaañe ko. suñu droit yi mu salfaañe ko moom moo ko njëkkee dinañ ko ci fekk si nag. d'accord dinañ ko wan ni ko désordre bi mu ñuy woo. ñoo ko dàq téeméeri junne yoon. kon ma ñëw ci professeur. waaw soo ko ñëwaat ci Mamadou Ibrahima sànq dama këf. dama këf macha allah xam nga moom bu kii rek bu duggee rek day am solo. waaye am solo lay wax. ñu ñëw ci yow professeur. Gros Bras yi yaa ngi leen di gis. waaw leen rek laa d'accordul ak kilifa. waaw bu ne c'est une milice. man lii du milice gétt la gétt maanaam géttu Macky Sall la bu Macky Sall doon yar. di leen xont yow kay sa waay la xont bi nangu naa no ab gétt la maanaam géttu Macky Sall bi nga xam ne daf koo waajal. pour sonlee ko askanam. lii dafay dëggal ni rek ce ne sont absolument pas des éléments de la police. ndax élément de police kenn du ko pour mu saccager benn télé. élément de police warul yàq télé. élément de police moo war a assurer sécurité doomu aadama yi. donc aujourd'hui kon nervi yi nag. waaw li kilifa wax man wax dëgg yàlla loolu laa gëm dama jàpp ne dañoo toll ci wet gi nga xam ne. li ñuy woowee tey Sénégal. Maymouna ak Mamadou Ibrahima leer nañ carrément nous sommes pas dans un état de droit. ndax état ñun nous sommes suy wax en droit international. état Sénégal nu mu mel aujourd'hui il est qualifié d'état voyou. état voyou c'est un état voyou. un état voyou est un état bi nga xam ne même des traités yoo xam ne moo ko signé ne les respecte pas. quand il y a des décisions et des directives yoo xam ne qui émanent d'organes supranationaux yi nga xam ne ñoo ko ilif lu mel ni CEDEAO wala leneen bu ñu ko joxee injonction du ko respecté. en droit international ce qu'on appelle un état voyou. Sénégal ñu ko classé jamono bii si état voyou yi. ndax bëri na directive yoo xam ne CEDEAO def na ko ci ay affaire comme politique day dagguma la de professeur parce que ñu ngi azu mbóoc ci marron beige yi milice yu bon yi gétt gi waaw nga gétt ci gétt gi mbaam yi gétt waaw nga leen kii voilà c'est que Macky dafa il faut les vilipender ñëpp xam seen tur yi Macky dafa réussir ñaari mbir benn bi dafa yor gétt bi nga xam ne xont na leen ba ñu tal mu waajal leen pour ñu xeex ak askan wi déjà lii dara gënu koo ñaaw Pape Maguette ñaareel bi mu mel ne liste bee nekk nii de ñaareel ba gis nga ko Macky yemul ci am géttam moo nekk noonu Pape Maguette ñaareel bi Macky yemul ci yor géttam dafa yoraale ay mala yu rëcc ci parc Hann envahir télé yëpp nag di ko waxal di ŋàññi askan wi dama wax nag ne di nga suñu xoolee état de droit xam ne nous sommes un état voyou qui respecte même pas ses engagements sur le plan international ay condamnation di fi am ay cours régional di joxe ne lii c'est pas procédure bi du yoon lii baaxul lii c'est pas normal état Sénégal ne sama yoon nekku ci ay groupe de travail Nations Unies lu ne saisir Sénégal ne ko lii ngeen def lii tegul ci yoon lii du yoon ak yoon état Sénégal ne ko man faalewu mooy yoon c'est-à-dire que état bu respecté wul ay engagement am bu respecté wul yoonam état bu c'est pas un état de droit li nag bu eggee foofu nag askan bi wax dëgg yàlla dafay am nag yoon parce que état de droit tamit bu ñu naxantee c'est un état qui se soumet au droit c'est des institutions soumises au droit c'est des forces de l'ordre qui respectent la loi c'est des citoyens qui honorent la loi lii mooy état de droit fii on a des forces de l'ordre yoo xam ne ñoom ñooy les plus grands violeurs de la loi en réalité même na sànq mu ngi am yaakaar ci suñu policiers yi moom policiers yi amu si ñoom benn yaakaar lu tax c'est un des bras armés de Macky Sall daaw rek mun naa ne daaw ak daawaat jékk lu mat 20 personnes police sénégalaise bi rey na leen ci manifestation yu ñàkk solo ñoom Abdoulaye Timéra ñoom Seck Ndiaye ñoom Pape Sarr c'est que ils sont très nombreux ay xale yu ndaw yoo xam ne defuñ dara ñoo toogoon place Obélisque wala feneen di manifester avec sans armes police ñëw def ay actes de barbarie seen kaw te ñu leen rey ba léegi ils n'ont pas été punis donc kon police bi wax dëgg yàlla dafa am ñu ko jël en otage ay réalité politicienne lay doxal wax dëgg yàlla awma benn yaakaar si ñoom man sama yaakaar Pape Maguette wax dëgg yàlla il réside si peuple professeur oui dafa am lu am solo lu xew waaw sëñ Habib Sy waaw doomu maam Abdou Aziz Sy Dabakh waaw bi nga xamante ni papaam ñëpp xamoon nañ position wam avant ñuy commencer teg ngeen ko dafa bëgg intervenir ci émission bi dafa bëggeen ngeen jël ko direct mu intervenir d'accord léegi pour Serigne da ciy baax pour ñëpp xam ni d'accord voilà sëñ Habib Sy moom Serigne moom maam Dabakh yàlla suñu borom fayal ñu ko dafa bëgg a intervenir sëñ Cheikh Tidiane Diop
xam naa Alaaji Saliou Bey dana ko jàppandal ci ko moom dina ci taxaw. d'accord waaw mi ngi noonu mën nga koo jox mu set ko. waaw kay bu ko defee ñu wëyal. xam naa dama lay sàcc rek dem ci. Mamadou Ibrahima. waaw Mamadou Ibrahima ndax fit wi mu am moom njiitu réew mi ba jël li nga xam ne kii tudde na ko état voyou muy professeur Cheikh Oumar. waaye état voyou bi ki ko incarné bu dee état voyou la ki ko incarné ndax njiitu réew moo fi ne Macky Sall. est-ce que du ne dafa am ci lu mu taxaw loo xam ne ay soutien la ndax ñi ngi koy wax booyu Macron préfet Macron nangam ak nangam bu fekkente ne ñoom taxaw nañu ne ñekk duñu bàyyi ci 3e mandat du ne waaw du ne déet mi ngi jël fulu boobu di ko kii ba tey mënut a wax nit ñi dara loolu lépp am est-ce que du ne dafa am ñu ne ci ginnaawam ba tax